salaamaaleykum yéen ñi ni seetaan ci Dakhla TV tey dañ fee amoon émission di dalal sunu mbokki géwël yi waaw ma daal di def robe nii daal di def sànneeku filaale sama caméraman topp ma xool nan lan toggee ngéwël gi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. dëgg neexul. na nga def. Ndeye Fatou ça va. ça va bien. baa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax. ah tey kontaan naa. waaw dëgg neexul. yaa ma bettee nii rek. waaw tey dañ fee ñëwoon. présenté. waa Dakhla TV. présenté ngéwël gi xool ngéwël gi nag nun toogee. ak nu ñuy defee affaire aar yeeg yooyu. dëgg la ah Tyco tey kontaan naa. bett nga ma nag bettu jàmm ak salaam. waa ndax lii moom xam nga ne lii dafa neex. parce que Serigne Fall dëgg yàlla kontaan naa trop yéen a ma bettee nii rek. waa DMTV ñëw fekk ma nii ak ngéwél gi. ah macha allah tey moom def ngeen lu ma neex parce que Serigne Fall kontaan naa. bisimilah ñëw leen bu ngeen ñëwee fekk fi ngéwél gi maa la wax léegi. dëgg neexul dëgg suñu dugg si am na sens ngéwël gi wàcc na ba 0 degré barki rasulaay tey damaa kontaan xam ne tey damaa dugg ci xolal ci ngéwël dugg cosaan dugg ngéwël barki yonent bi def nañ ba mu baax def nañ ba mu tëgësa bam cool yeeg bam ba ngi lépp a ngi tege bongo yeeg yëpp tey danoo kontaan DMTV daal toj na fi dëgg neexul léegi nag may jàkkaarloog rafet séeré Ndeye Fatou dëgg neexul mu dugg ak ñun ci ngéwël cosaan ma lay déglu. waa ndeysaan dama ni Tyco maa lay ziare di ziare sa gaay yi nga àndal ndeysaan lii ñu def nii cosaan la te dafa neex ndax ñi ko door a Louga ku ko dégg xam ni aar fa la déparé ndax ku dégg cercle Daara Jeunesse dégg ngalam dégg groupement Demba nga xam cercle sëñ Fallou moo leen ñaanaloon ne leen cercle Sarsera la maanaam drapeau bu na gañe nan ko Europe fépp man mi wax yow damaa fecc ba toog boo ñëwee suñu kër boo ñëwee Louga boo laajtee kër Baye Sele picc yi sax boo leen ko laajee dañ la ko yóbbu dañ la fa yóbbu. dëgg neexul. suñu kër sabar yaay boo duggee rek sabar yi moo lay nuyu. kon bu nga ñu fekkee fii si Maroc Dakhla ñu ànd ak yéen ngeen def ba mu baax kon Dakhla fii dafa war a wàcc. waa DMTV ngi nii di defar ba mu baax. di organiser ku nëbbatu woon lépp feeñal na leen. barki Serigne Salim Mbacke kon tey fii dara du yomb ndax sama rakk ngi nii Modou sama rakk ngi nii Modou Fall Baye Fall bi
sama mbay saara nga ne suñ sama séeré ngi nii ñaareel xaritu jëkkëram waaw caata ngi nii séeri Modou Fall kon fii maanaam fii day toromole fii dara yomb waaw waa rafet yow damaa gis fii ci Dakhla xay salaam ba Masira kuy tëgg dans le monde kuy tëgg da lay woo tafaar fakàlla macha allah kuy tëgg da lay woo te dañ leen ciy soxla di leen sentir loolu may xool yéen aar bi noo leen ko téyee Dakhla ak noo leen koy dundee daal ngéwal gi waa aar bi fii ñu koy dund bu baax ndax bi ñu fi ñëwee lii amu fi woon mais bi ñu ñëwee indaale suñuy bagage ndeysaan dañ fay fekk suñu jigéen ñu baax waaw ñuy seen ñu yëkkati fi tuur yu baax bu ma limee damay juum léeg-léeg natt yu baax lañ fiy def seen tuur yu baax jigéen yu baax yu am maanaa waaw ñu ñuy teral ba tax na ñëpp a ñuy soxla léegi kon fii wàcc na ah dëgg neexul waaw léegi daal moom dama lay bàyyi sama rakk daal ma joo bëgg nii mu dolli si lu mu siy wax waa dëgg neexul en fait léegi balaa ñoo jàll sa raq jee dëgg neexul borom bongo bee jeune talent soxor ciseau ak kele léegi dañuy jàll ci cóor yeeg mbëng-mbëng yi nga daan ñuy wax lu mu daan def ca cosaan ga waaw dëgg la loolu fu mu soqee koo ndeysaan loolu boo ma si laajee damay sawar parce que ndeysaan lii suñ ceeb bu niinee rek moo ko tax moo ñu koy niinal léegi ngay gis ne kee mooy mbëng-mbëng central waaw mbëng-mbëng central la nga ne waaw kooku mooy mbëng-mbëng central dëgg neexul mbëng-mbëng central daal toj na fi ba ca des waaw kii mooy cóol moom la ñuy wax làmb dëgg neexul kii mooy cóol moom la ñuy wax làmb mooy làmb mooy cóol waaw kii moom waaw dëgg neexul léegi ci bii ñu jëm moom mooy ban waaw ndeysaan gis nga ba ma nee làmb waaw kii mooy làmb kii mooy jémbee kii boo demee ci séeréer yi daanaka moom moo ëpp sax lu ñu koy joué ndax kii mooy jémbee lu na lay def waaw kii mooy jémbee gi nii waaw kooku mooy jémbee toj nga fi xale bu góor bi a rafet dangaa présenté yii yëpp ma gis ñaar tege fee te présenté goo ko léegi ñëwal ci boobu waaw kooku mooy talmbat mooy talmbat waaw kooku mooy talmbat dëgg neexul waaw rafet dañuy kontaan loolu ci présentation bi nga présentation ak Dakhla TV kontaan nan bég nan léegi dañuy ñëw saraq ji nga xamante ne nii danga ne nañ jàkkaarloog moom ndax xam naa ne lii bii leget duñ jàkkaarloog moom rek mu daal di toj waaw may daal di ñëw nag ci moom dëgg neexul waaw ndeysaan kii mooy ma jóg waaw sama rak sës si man rek te du ma rëkk waaw muy xale bu am jom li muy def mu mën ko lool nag kii mooy ma jóg damaa bëgg nga wane sa bopp rek da ko géwal la ta fekk sa loxo di lëmbe wax ko géwal la ta fekk sa loxo di lëmbe waa sama gaay sunu maam nu ko jàngal kay na du dur moos ñoo taat bi ba ngi nu gësa kàddu nu benn juróom-ñaari maam géwal yaa géwal
tubaab fakkaat la macha allah ngéwal gi wàcc na ba 0 degré tey damaa kontaan damaa bég sunu waa chaîne ñiy seetaan Dakhla TV ñëpp kontaan ñëpp bég ngéwal gi wàcce nañ ko ba 0 degré ma jóob sama doomu yaay yi nekkate léegi tam lii lay jariñ wàcce na fi ba 0 degré léegi ma delloo kàddu gi kilifa gi mu daal di wax ak ñun. waa ndeysaan kii mooy Madiop Samb dégg nga li mu wax dafa neex mais kii mooy sama rakk mu naan ko Modou Fall moom it day way lu neex. waaw damaa bëgg mu nga jox ko moom it mu xool boppam. tey ngéwal gi lépp ci ngéwal gi ñu déglu Modou Fall. wuy leey Samba mbeen njuufeen bur ba lay ñaan ku fa yóbbu buum carga calan la yeew Modou Fall Baye Fall sa tub mataar ak aada ngone jengey sama yaay jam jaala jajj Fall ma Samba neena Fall sama yaay bëgg naa laay wayu lu mu neex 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 ay lu mu neex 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 sama yaay booy jalal waa ndeysaan dama wax ni Tyco dama ni lu dagg lu ne morom ma lay fekki waaye biteel bu nekk la mu ubbit la saañ bay xeeñ la kibéer gay xeeñ waaw te sama maam daa wax ni lu waay nàmp rek ngay tàqamtalu waaw ñun nag ñu ay doomi géwël ñu judd ci ñu yar ñu ci ñu génn Sénégal ñëw Maroc waaye du tax ñu fàtte suñu cosaan ñun lii rek lañ am ñun fu nu mën dem ci àdduna lii dañ koy tiitaroo ndax sunu maama ñu tooñ ci lañ juddu. Tyco ndeysaan damaa wax ni yéen da ngeen ñoo bett sax ndax yëgluwu leen da ngeen di ñëw rek def surprise waaye bu ngeen ñëwoon da ngeen di ñëw dañ leen di waajal lu neex. waa déggal lii. barke Serigne Touba ndax ñun li ñuy wax ci ñun la nekk dafa nekk suñu deret. dëgg la dafa nekk suñu deret barke Serigne Touba may wax ni kee ngeen dégg léegi muy Madiop di ndaanaan lu mag barke Serigne Touba international toj fu ne Maroc gi la mujjee ñëw. fii la mujjee toj na fu ne kii di sunu mag di sunu lépp manjaay yi séeri naa Ndey Faatu barke Serigne Touba sama xarit sama séeri sama goro moom li mu boole ci mën a bari waaye nag caata nga ne di sama lépp barke Serigne Touba jëlal ma caat yow sama caata ngi nii ay waaw kontaan naa Modou Fall ban la dalalee nga wàcce fi ba 0 degré kontaan nañ ci yow xam naa ne bis boo màggee toj Sénégal toj Maroc yàlla na la yàlla lafal cat ma daal di jàkkaarloo kilifa gi nag mu daal di wax ak cat mii mu bokk daal di koy loqati wan ñu lu muy saf dëgg neexul. ndeysaan bala ngaa dem foofu sax dama lay présenter sama chéri ñaareel xaritu jëkkëram moom muy woy lu neex. dëgg neexul. mooy Nana Mant. mooy borom tagal gale. maa la wax loolu. Nana Mant a ngi nii. dama bëgg nga wax mu wax. kon ma jàkkaarloog Nana Mant suukar vanille jonga maa noppal yaayam dëgg neexul kon ma jàkkaarloog moom. waa asalaamaaleykum waa DMTV maa ngi leen di nuyu di leen ziar ñëpp ñu fi teew tey li ngeen def wax dëgg yàlla rafet na torop ndax da ngeen a ñëw seet si waa ngéwél gi ñu koy rafetlu lool wax dëgg yàlla ngeen bettee ñu ni ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal seen télé bi dem ca kaw a kaw a kaw ci barke Seydina Mouhamed barke Serigne Fallou mi ma yaakaar waaw maa ngi ziar tamit sama borom kër gi di rafet bëgg ma lool waaw safoo ma faale ma maa ngi gën a jébbalu ci moom di ko gën a ziar di nuyu Tyco mi di ziar Modou Fall mi nga xam ne sama xarit la sama goro la sama jëkkër la sama lépp di nuyu sama borom kër sama raq borom kër gi di Madiop Samb nekk ci kër gi safoo ma faale ma bëgg ma lool teg ma place di nuyu sama raq jee caat
nga xam ne dafa nekk sama raq sës ci man te duma rëkk waaw balaa def dara laaj ma koy nuyu bu baax moom tamit di nuyu sama baay Fall bee Mbay Sarr maa ngi ziar ñëpp. am sunu jàmm am sunu jàmm. waa DMTV kontaan naa trop ci yéen waaw kontaan naa bu baax a baax a baax a baax di ziar bëgg Fallou mais di sama xarit sama lépp wax dëgg yàlla. kon gan-ganale ak teral mu dem ngir bu demee bu delee wax sax mbaax waaw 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 gan-ganale ak teral mu way ngir ëllëgee bu delloo wax sax mbaax waaw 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 gan-ganale ak teral mu dem ngir bu ëllëgee bu delloo ak sax mbaax waaw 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 xoolal ma lii ni mu neexee ci kër ngewel gi rek lay amee daal waaw waaw man daal ngéwël gi tey dama bég dama kontaan ànd ak nag sama caméraman bu jeune talent bi soxor vidéo loolu di ma jël lu rafet lu toj léegi nag damay ñëw ci kilifa gii lii mu bokk nii moom laa bëgg a xool dëgg neexul mu présenté ko rek nag. waa ndeysaan Tyco maa lay ziare kii ma bokk nii kii mooy Tama kii mooy Caat. waaw gisoo ko nii. waaw dëgg neexul. dëgg neexul rëccuwuma lu ma ñëwee ngéwal nee nañ ceeb bu neex ngéwal teraanga ngéwal waaye kontaan nañ ci ngéwal ndax dalal ngeen ñu teeru ngeen ñu tatagal ngeen ñu soulager ngeen ñu jërëjëf ngéwal may kontaan ci sama caméraman bu ñaawul bi dëgg neexul nag nga may présenté nag borom leget gii ndax daa toj fu bari dëgg neexul. day waat bu wér di nuyoo waat bu wér waa DMTV li ngeen def nii dafa bari doole waaw ngeen nekk fii ci Maroc gëm seen bopp di liggéey ba pare yàlla dimbali leen tamit defal leen tamit ngeen ni yëngu ci wàll wi muy DMTV ku fi nekk tey jii maanaam di def dara dem ngeen teg ci loxo feeñal ko génne ko wane ko te nag defewu leen ko ngir lenn da ngeen ko def ngir solidarité ak seen mbokk yi fi nekk fii ci Maroc Diop Samb nag moom waaw damay wax ni Diop Samb àddina la waaye tamit balaa may avancer rek damay ziaraat sama ñi nga xamante ne ci ñoom la ma yàlla booleel naanaa mi kor rafet kor Amar Demba nga xamante ne si danoo ñëw fekk si ko fii mais lépp dafa rafet mbokkum yaay Faa Serigne Modou Fall Tyco nekk ni mbokkum yaay Soora Mbay waaw Diop Samb boo dégg mën la Diop Samb àddina la ndax dëgg la bi ñu juddoo yàggul mais bëri na fu nu jaar Diop Samb nekk na Nouakchott avant muy ñëw Nouakchott sax dafa rampe Sénégal jóge Sénégal ñëw Mourtanie depuis 2006 ba léegi yàlla def ñu ay géwal nag nekk ay géwal yoo xamante ne tamit danoo yor suñuy métier mais ku nu woo ci ngéwal dañ lay wuyu parce que moom la ñu nàmp moo nekk suñu deret yàlla def ma nekk Bamako nekk fa ak sama gars yu baax ku ñuy wax ay ñoom Pam Maxa ay ñoom Fallou Mbaye nga xamante ni si moom boole na ma ak gars yu bari may doon nekk foofu di jouer dem ci Buyo Koyaate mu yóbbu ma fa ay ñoom Siriki yëpp buñ demee ba may dajeek ñoom ñu di ma teral wala may nekk ñoom wala may jouer seen public seen kaw seen moomu laa koy sante muy Fallou Mbaye di sama doomu yaay kon Tyco tey bu ñëwee fii laaj ma
faa ma ni ko Diop Samb àddina ndax ñun ay jeunes talent lañ te aar bi rek la ñu am kon sama gars yi mais faa ma laalaat kees gi de Bamako ne ko misira ray daar am de lay lafiya bugu jali bugu bugaso bugu ak maña bugu bakari kuroni aseni bakir sen bugu Diop Samb nee ma xew bu tañ mana nee leen xew bu tañ ñu na waaw xew bu tañ ñu na walaayi bu doon ñaneen ma nangu ko xew walaayi bu doon ñaneen ma nangu ko man Amar Demba Naar man du ma jànni mag te du ma ko tuumaal xam wax lan ma yare ak sàmm gor lan ma jàngal xel me tubtan xim na me du melentaan dooma laaj lu tax dindi la nga defu na ca gën yàlla noppi na sama gaay ne leen ngéwal nanu waxtaan waaw ngéwal nanu waxtaan bilaay ngéwal nanu waxtaan ngéwal xoolal mam kara mam kandang fubin ma ko basa kindi kandang boo bëggee gis-gis ko boo bëggut a gis-gis ko way mbilim lip de mbilim lip ey nde ko ngéwal na la fekk sa loxo di lëmbe maa dem fa ñi ràcc laax ak façon may jalaañoo loxo fay xutik beex waaye puta fay riili kon gaay ay géwal lañu géwal ci yaay géwal ci maam ati maam kon jaabira ko dugleen jaabira ne ko ci géwal gi fete jaabira ate ca bëgg wuyaay ci géwal ay waay gaay basal waaw lu mënta ñàkk day am suuf bu sutantee dana ko jal ku ñëmee dan laa déy waxaat du bëri wax bëgg sa wax ci leer la Soda Mbaye bëgg Serigne Fallou moom Serigne Fallou ko defar ba léegi sax dafay defare de ko gore moom géwal bu gën géer la fu mu nu fekk dañuy teral bokkum yaay tikkoo li nu géer ñi di defal lan ni defal te bu leen neexoon na ñun ñëpp ay géwal lan mu nekk fii nag nekk fekk ay rakam ak sunu jigéen bu ñuy wax Awaja muy doomu yaay Awaja ñu nekk ci dëkk bi lépp rafet ñoom ñooy magi xale yi fii mais lépp dafa rafet ak bëtóor ñu nekk fi di magi xale yi lépp rafet kon mënta ñàkk tamit ñu ziar leen ndax ñoom bu leen ziaree rek ziar nañu ñëpp waaw fekk fi tamit ku ñuy wax père muy njiit boo xamante ne si macha allah di ko yàlla baaxal père moom it buñ ko ziaree ziar nañu ñëpp ñi fi nekk képp ko sénégalais ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ànd bi no ànd fii ñun sénégalais yi ak sénégalais yi yal na ko yàlla suñu borom ful te lafal ñu cat waaw loolu mënta ñàkk pour ma wax ko dëgg neexul. dëgg la ma Diop xel day fattu damaa bëgg a ñëw ci Awaja moomu ndax man xaw ma dara mënuma dara ginnaaw yàlla tey lu ma fi wax ak a def ginnaaw yàlla ak moom la ak borom këram boobu ndax ñoom ñoo ma teg ne ma man maay géwlu dax la te man duma ci dara yow xam nga ne man mënumaa wax sax bu baax waaye ñu bëgg ma safoo ma faale ma kon maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñoo xam lu ñu bëgg yàlla leen ko yàlla defal may ñaanal Pierre tamit wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ak bëtoo rek ku lim da ngay juum soo damay bëgg fàllu ti ko maa ngi ziyaar ñëpp sama waatuur bi maa ngi ziyaar ñëpp bàyyiwuma kenn waaw maa ngi ziyaar ñëpp. waa jërë ngeen jëf yéen ñi nu doon seetaan. waaw waa Ngéwël gi ñu dalaloon ñu ngi leen di tàggu di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon ci DMTV.